bi ci des journaliste bi jar na yërëm amul kii bi ma ko ne déggal tubaab fi mu ne dafa mel dama ko frustré man dégg naa tubaab. waaye tey loolu débat. tey bu ma ko ne déggoo olof su ma ko ne déggoo olof. daa man du ma olof loolu c'est même pas un débat dégg naa tubaab wala dégg ma tubaab. gis nga loolu laa bëgg a indi xoolal ndaw si ki doon def journal ñoo ngi kenn du ko wax ci olof. ñoo ngi la c'est nous waaye du vous bi ci des mu ne damay fësal fës amut sa olof fës moo am. fës mu dellu ne benn góor gën góor la ñuy wax. kenn du wax la homme. non non kenn du wax la femme. kenn ñemewu ko ci njàng tubaab. bi ci des mu ne askan bi. askan wi le peuple ak askan bokkul. askan ñu bokk sant la. askan ñu bokk sant rek la. peuple bi mëtuñu askan. xaw ma askan mëtul peuple. mëtul peuple waaw. ni mu tudd xamuñu ko duñ ko laaj. bi ci des mu ne keneen ki moo koy wax mu ne lakk bi ci lakk ba ca marché ba ab lakk amul. lakk gi. lakk gi la ñuy wax. bi ci des mu ne ab réew. am réew la ñuy wax kenn du wax ab réew. bi ci des mu ne damay def lu dul. damay def lu dul. waaw dafa bëggoon wax ne damay def lu dul dugg ci waxtaan wi. du ma def lu dul la waroon na wax. léegi kon moom dugg na ci waxtaan wi li mu wax weddi na ko. te déggul wolof. loolu itam dafa war a bàyyi télé yi dañu war a jàngal nit ñi yee leen. te ñoo leen di gën a sànq. macha allah ndax dañuy jox ku ñemee wax rek. futtiku te wax dara. xoolal beneen bu mu mujjee wàllum ñëpp a koy wax wàllum amut ci olof lu dul wàllum ndox. wàllug la. parti nangam. bi ci des nag mu ne damay nàmmeeku. boobu nag damaa yuuxu moom. damay nemmeeku. fokk li jar a wax ci dëkk bi moo bari. te lii ma wax nii am na leneen su ko dee ki dégg li mu ne mënoon na wax leneen. ni mu solee mbubb mi déedéet. yaa ko gis wax ko. man li ma gis lay wax. dëgg la kon mi ngi noonu. ku nekk fa nga fesee maanaam.